assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi noo ngi sant suñu borom tabaraka wa taala di seede ne moom rekk mooy buur, jaamu ko rekk ci la njariñ nekk, ñàkk koo jaamu ci la lor nekk. ñépp ay jaamam lañ, ay mbindeefam lañ. mu wéeta ci ahadiya ak alwaxidiya. borom bu tedd boobu nag noo ngi seede ne mooy yónni sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gënal ko ci mbooleem jaamam yi, ba tax sax mu ber ko mu mel ni yonent yi ñëwoon jiitu ko yépp moom lañ doon xàllal su dikkee rek yonent duutu ñëwati. bu dikkee itam lu mu wax fa la wax ferank laayoo, lu génn ay waxam te seggewuñ ko ca biiri waxam ku ko jëfe doo ca jële njariñ, boo ca jëlewul lor itam. yonent bu tedd boobu alayhi salaatu wassalaam daf noo jàngal nun jullit nan la ñuy gëme, ñu di ko tuddee tawxiid. tawxiid buñ nee imaan, nit mën naa gëm yàlla ba noppi gëmaat leneen, mu mel ni ngëmam da koo séddale, moo xam lam ca jox keneen mbaa leneen num toll, su boobaa kooku nekkul ku am tawxiid. buñ nee muwaxid mooy léppi ngëm da koo jagleel borom bi subhanahu wa taala. borom boobu itam niñ koy gëmee yonent bi la ko jox, jàngal ko ko, jibril ñëw jàngal ko ko, muy alquranul karim ak déggin wa nga xam ne moo ne ca biir alquran, nga xam ne ku ko yonent bi waxut sallallahu alayhi wa sallam doo ko xam, ak loo dégg-dégg arab. mën nañ caa tudd menn misaal rek mu gàtt ngir jàll te loola du wax ji. biig jot naa benn vidéo boo xam ne ci plateau ñu dalal benn waay boo xam ne day wax mu mel ni diine ju bees la indi, ndax lam indi moom du diiney lislaam. julli juróom ci lañ ko doon laaj, muy wax ne julli yépp ñaari waxtu bu ci nekk ñaar rakka lañ ko war a def, ndax amul ci alquran fu mu tudd naan tisbaar ñeenti rakka la wala timis ñetti rakka la. ñu di ko laaj mu di ca tontu, ñu ne ko xanaa kon du ngeen liqaam? mu ne liqaam moom bokkul ci julli, allahu akbar ak assalaamu aleykum fi la julli yam. nee na allahu akbar ju mujj ja sax ba nga sippee sëb ja ci suuf ba siggi, nee na fa la yam. nee na taaya, mu ne xam ngeen ne yonent bi du taaya ci boppam. waxi naq sa xan nag yooyu la ma ca gën a metti mooy ku mel noonu naka lañ koy tege ci plateau muy wax, mu wax ñaari minute ñett te rédacteur ba wootewut ne na dakk te mu dib jullit. te wallahi bu fekkoonte ne benn kilifa diine gu mag goo xam ne boo ko tuddee ñu taal sa télé la, bu tàmbalee wax ñaari baat fa lay waxee yónnee ne na noppi. bu fekkoon dafa jëme ci président de la république benn kàddu boo xam ne lii bu wax ji daanoo danañ ko fa fekk jàpp ko, foofa lay waxee ne na noppi. lu tax biñ koy wax ci diine ji mu bàyyi émission bi mu jeex? kooku da dib dof rek. waaye liñ alquran andi te leeralu ko, yonent bi leeral ko, kenn xamul nu mu toll. waxtuy julli juróom alquran waxu ko fenn, xanaa moom daa réere ne bi yonent bi rañaanee dem yéeg dem asamaan ba delsi andiwaale ndigalul julli, ndigal la andi, waaye yàlla daf caa tofal jibril yabal ko mu ñëw jiite ko tisbaar, wax ko nuñ koy defee ba tàkkusaan timis gee ba ca suba sa waxtu wu ne jibril ñëw wan ko naka la
loolu xamut ne loolu alquran waxu ko fa awxa ila abdihi ma awxa bam ne mu wax jaamam ba lam ko wax rek booba la wax ja leer waaye nag li tax may wax tey ci tomb bi nga xam ne muy mbokk jullit mu doon kilifa mu wax ci gàmmo gi ay kàddu yoo xam ne andi na coow lu bari diggante boroom xam-xam yi mu wax ci ñaari yonent Daawuda ak Suleymaan mu wax ci ñoom ay wax yoo xam ne ca biir waxtaanam nit ñi dañ caa wax lu bari ñenn ñi ne egg nañ ci sax ne moom daa war a tuub delluwaat ci lislaam ndax génn na lislaam ndax yonent yi dañoo am isma mënuñoo moy lu toll ni ab yonent nga tuumaal ko ak moy yàlla goo xam ne sax ab sëtam nga ko askanale wala ab yonent nga tuumaal ko ne baayam daf ko wax ne alal jëpp yàq nga ko ci sa coro yi loolu wax jooju mu indi coow lu bari ñenn ñi ne lii ak kéefar la daa di koy andi ci buntub sabbul ambiyaa yi mooy ku xas yonent yi nee nañ dangaa génn ci diine jàpp naa ne loolu mën nañ koo bañ a dugal nag ci sabbul ambiyaa yi danañ ci ñëwaat am ñoo xam ne dañoo wax ne loolu mu wax moom njëkku koo wax ndax mi ngi ci téere yi loolu itam ku ko wax yow dangaa wax la mu waxoon rek kon yéen a bokk du ngeen wax moom tuddul benn téere yow mi koy défendre tam défendre bi xëy na bëggoo mu fés bu baax waaye boo nee lim wax mi ngi ci téere yi njëkku koo wax su boobaa liñ ci mën a dégg mooy da nga koo défendre te kon dangaa waroon a weesu yem ci loolu dangaa waroon a weesu mi ngi ci téere yi am ñoo xam ne andil nañ ko téere ya nga xam ne tudd nañ loolu muy israiliyaat fa mu nekk ca Isxaax nangam fa mu nekk ca injil nangam moo xam Matta wala Yuuxa wala num tuddati anajil yëpp lañ ca wax yahudi yi yàgg koo wax ci ay yonent yàgg rey ay yonent yooyu am na ñu dem andi ko tudd ko ne loolu ca téere yee la nekk kon jaaduwut mu di ko wax ubbi na nag bunt boo xam ne bunt bu am solo la waxam jooji ubbi na buntu li may wax mooy ñi wax ne na tuub delluwaat ci lislaam jàpp naan loolu day xaw a ëpp ndax nit ku xas ay yonent bokkut ak ku nettali boo xam ne ña ko wax ca téere yam nekk loola du référence su boobaa kon nañ dellu ci buntub xam-xam moo xam day nekk débat boo xam ne moom day toog argumenté ko te góoma ne loola day pas-pas bu mu gëm loolu jàpp ma loolu te it nag léeg-léeg munaasaba événement yi su ñëwee daf nuy bàyyee lor joo xam ne njariñ li tollu wudi mbokk yi nit ku nekk dañ koy natt nit su fekkente ne yàlla def na ko kilifa ndax kilifa yiñ koy doone nit dana doon kilifa ci ab juddu kon am na ko ci juddu ba nit dana doon kilifa ci jàng am xam-xam te am na xam-xam nit dana doon kilifa ci mbooloo mu baree bari nekk ci sa ginnaaw yooyu nag bu dajee la gën a la yées rek mooy ñenn ci njabootam wala ay fansam bëgg koo défendre bay andi ne yonent yàlla yi isma bii ñuy wax sax ñoom ñu bëgg koo dàq ngir dimbalee ko seen sëriñ wala seen waay loolu itam njuumte la ndax am na ci ko wax ne yonent yàlla Yuusuf wala yonent yàlla Muusa la wax nee na rayoon na nit ba noppi daa ji daw génn Égypte bañ bëgg koo jàpp kon léegi bu fekkee yonent yi duñ moy ana isma ba ndax léegi kon isma bi mooy yàlla da leen sàmm ba duñ moy mu ne lool jàpput ne biñ nekkagul yonent
ak biñ ko nekkee lépp ci yam waaye foofu daa mel ni dafa juum ndax léeg-léeg da nga bëgg a attaquer nit mere ko tax nga juum léeg-léeg nga bëgg a dimbale nit tax nga juum mooy loo koy jàppalee rek ngay wër waaye la ngay wër mën na caa am sax lu koy daaneel. yonent yàlla Muusa bi nga xamee ne fekk na koo xam ne xibt yi la ak israel yi ñuy jote di xeex yonent yàlla Muusa ñëw di leen àtte ba mu leen di àtte kenn ka daa dëgër bopp ki mu gëdd ko xët ko ba mu ko xëtee ndekete dooley jam am xët woowee waaja daanu fa suuf mujj dee xamuñ ku ko rey waa pale bi waa kër Firawna ñuy wax ne am na ku faatu am na ku ko rey te Muusa siiwa gu fi woon siiw guñ mën a xàmmee wala ñu identifier ko ne moom la waaye bi ñuy waxtaan ba ca beneen bis ba mu génnaat fekk waaye kookee mu doon jàppale di xeexaat ak keneen mu ne ko yow gëdd ko ne ko xanaa du démb yaa fi kooka daal di pëccati ko daw ne ko aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams ah danga maa bëgg a rey na nga reye woon waaj a démb loola moo feeñal ne Muusa moo reyoon waaj a démb ñu tàmbali di waxtaan bëgg koo jàpp benn waay ñëw ne ko innal malaa ya'tamiruuna bika li yaqtuluuka faxruj ah benn waay ne ko dégg naa ñi ngi waxtaan ci biir palais bi ak dëkk bi ne jëf joojeekat ñi ngi waaj pour jàppale te dañ laa nar a rey gaawal génn booba la daal di jëli bagaasam fa tawajjaha ila tilqa Madiyan mu dem Madiyan fa yonent yàlla Shuaybu def fa fukki at di ñibbi seen njabootam ak i doomam bi muy ñibbisi ci yoon wi la ko yàlla yónni ne ko yow ab yonent nga demal ca Firawna kon benn bu njëkk ba mooy jubluwutoon a rey da doon àtte benn ba ca des mooy yónnee guñ ko nekkagul woon yonent te yenn borom xam-xam yi nee nañ yonent jikko yu ñaaw yi moom buñ ko yónnee gud munu koo def waaye nag xeetu njuumte mën naa am mu man koo def beneen ba ca des ki doon faral sëriñ bi nee na yonent yàlla nee na suñu maam Aadama mooy moo ko génne aljanna andi ko fi suuf moom xanaa xamul ne suuf sii nga xam ne def planète bi am attey boppam bokkut ak àjjana ja nga xam ne fa la suñu maam Aadama nekkoon ñu tere ko bu lekk ci garab gi mu lekk ca garab ga ñu génne ko ci àjjana mooy googee mën naa justifier mooy gu keneen mooy ci kaw suuf ñaan ko ay yonent defoon nañ ko dañuy jàpp ne kon ubbi na buntub xam-xam buntu bi mu ubbi mooy Sénégal dañoo war a dox dem bay dox ci xam-xam mooy lu sa costume mën a mel ak nu sa kaala mën a mel ak nu sa sikkim gudd nu mën a mel ñu xam ne yàlla yónniwu la da ngay jot li di jàngale saa boo juumee nit ñëpp am sañ-sañu taxaw wane ni diw dafa juum andi ko ci argument yu leer bu jaree bu def sëriñ mu ñëw ci télé bi ñu toog def débat mu xam ne ci xam-xam la ko teg ñu xam ne gaa yi doon wax ñoo xamut waaye ñu weesu jombale ab sëriñ ne maanaam daal du juum lu mu andi noonu la loolu moom nañ xam ne Sénégal da ko war a weesu kon nag Sayyid Al Mourchid moom ubbi na bunt bu am solo boo xam ne bunt bi ubbi ko na ci moom yaakaar naa ne en tant que ku ubbi ko ni moom ci borom xam-xam li ñuy wax ci moom yaakaar naa ci coow loolu dana ci mën a leeral te yaakaar naa ne du ma jàpp mukk ne lum gëm loo xam ne parce que nag jàngewu ko ci El Hadji Malick jàngewu ko ci mag réew mi jàngewu ko ci baayam bu baax ba jàngewu ko kenn mais ab xissa bu mu nettali andi ko la bi mu ko andee nag léegi nag séddaale tam mbooloo mi nga xam ne ñoo toog ak ñi koy déglu jox yenn détail ba lii mu jur mu bañ koo jur bu fekkee tàyyi woon na ko andi ba mu jur lii tam jàpp naa ne ak leeral gu jóge ci moom baax na leeral goo xam ne leeralu xam-xam lay doon aqulu ma tasmauna astaghfirullah li wa lakum